الحمد لله الذي أكرمنا بخير خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، كان الرسول صلى الله عليه وسلم أكرم الناس وأسقاهم يدا وأطيبهم نفسا، ما سئل عن شيء فقال لا. إذا قال الشاعر: ما قال لا إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه نعمة. وأما تواضعه وحسن معاشرته مع أهله وقدمه وأصحابه، كان يجالس الفقراء ويعود المساكين ويشهد جنائزهم ويداعب صبيانهم، وكان يجيب دعوة العبد والأمة، وكان في بيته في مهنة أهله يحلب شاته. وأما أخلاقه في الوفاء وحسن العهد، فعن عبد الله بن حبصة قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع قبل أن يبعث، وبقيت له بقية، فوعدته أن آتيه بها في مكانه فنسيت، ثم ذكرت بعد 3 أيام فجئت فإذا هو مكانه، فقال: يا فتى، لقد شققت علي أن هنا منذ 3 أنتظرك، صلى الله عليه وسلم. فاتقوا الله أيها المسلمون، وسيروا على هدى نبيكم في أخلاقه وأفعاله، وتمسكوا بتلك الشمائل الكريمة والخصال الحميدة، وحدوا عليها بالنواجذ. وإن شاء الله فغدا إن شاء الله نعظم ليلة خير البرية. وقد قال خادم رسول: أحييت مولد النبي من أسسي، وقاد لي فوق المنى في تلسسي. إحياء مولد البشير يحمل عيال والديور، فيه شفاء للصدور لكل هاد ينتمي. تعظيمه بسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمخلص معظم. فمن يعظم مولد خير البرايا أحمدا، فكشهيد شهد بدرا بغير وهم. فكل من قد حضر مولد أفضل الورى، معظما مبشرا بسكر أو لحم، فإنه قد ظفر بما يديم البشرى ولا يلاقي الضرر يوم اجتماع الأمم. kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi, dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo di sant borom bi nga xam ni moo ñu may ngën ji mi ndee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko xéewal yi, jagleel ko gën jaa kawe xéewal. di seede ne amul benn buur bu dul yàlla, waaye moom rek kenn waru ko bokkaale. seede ni Seydina Muhammad jaamu yàlla la te ab yonantam la. suñ borom moo ko defaral boppam, rafetal defaran ba, te moom mooy exemple bu mat bi ci jikko yi ak melokaan yi. kon yéen jullit yi, képp ku xool jaar-jaari Seydina Muhammad ak li ko yàlla jox ci ay jikko, ay tedd ngay jikko, dina ak li ko yàlla jox ci melokaan wu rafet, dina xam ci xelam laata muy dem sax ci téere yi ni kii mooy ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. moom Seydina Muhammad moo gënoon a yaatu ñëpp dënn, waaye nekkoon na di ku leen gën a dëggu kàddu, nekkoon na di ku leen nooy ak ku leen gënoon a nooy ak wet, nekkul woon di ko jàgg, nekkoon na di koo xam ne toujours ma ngay saxal mbég kanam gu ubbeeku ci kanamu ay saxaabaam, nekkul woon di ko diis, nekkul woon di koy defal lu ñaaw, nekkul woon tam di sikkal kenn wala muy rëbb kenn. daawul fayantoo lu ñaaw ci lu ñaaw, waaye lim daan fayantoo boo ko defee lu ñaaw mooy daf la daan baal, daf la daan jéggal. tey bëri nañu dugg ci lislaam ñoo xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam jéggal gum leen jéggal baal leen waxtu bi moo ñu ko du may, moo tax mu dugg ci lislaam. waaye lor googu lim daan bari ci moom lépp muñ rek la ko daan dolli. moom yonent bi damm nañ bëñam, toj boppam ci bisu Uhud, deret ji walangaan, te deretu yonentu xeet wu ko waddal ci suuf dañuy alko. yonentu bi ma ngay gafandu deret ji pour bañ mu laal suuf, ni sama deret ji de bu laalee suuf sama xeet wi dañuy alko te yéene wu ma leen ko. ci noonu la saxaaba yi mbir mi di si ñoom lool, ñu ni yonent bi boo leen ñaanoon yàlla, ñii da nga leen war a ñaan yàlla, lii ñu la def ñu ko da nga leen war a ñaan yàlla. yonent bi ne leen déedéet, man kenn yónniwu ma ngir may rëbb kenn yóbbuwuma ngir may ñaan kenn yàlla lenn rek lay ñaan mooy yàlla jubalal sama nit ñi, dañoo xamul, suñu xamoon duñu ma def lii. waaye solo nañ ci Omar ibn Khattab mu ni ca waa ay waxam mu ni jote naa la sama waajur wu jigéen abu góor yow Seydina Muhammad, xam naa ni day boo ñaanoon la Nuux ñaanoon kenn du des ci ñun, ndax Nuux nee na woon yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf rayal ñëpp, soo leen fi bàyyee ay kàccoor la ne jur. yow de boo ñaanoon lu mel noonu ñun ñëpp ay faatu. dëggate nañ sa ginnaaw, sol nañ la am sébrit, sànni nañ la lu bon, dóor nañ la xeer, toj nañ sa bopp, toj nañ say jë, def nañ la lu nekk, waaye nga bañ rek ni lu baax rek ngay wax, lu baax rek ngay ñaan. yaa ngi naan allahumma ighfir li qawmi, yàlla jéggalal sama nit ñi, ñoom dañoo xamul moo tax ñu def ma lii ñu ma def. kon day moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala di ko way ni kii day am na ci lewet
loo xam ne montagne sax attanu ko sallallahu alayhi wa sallam lewetam montagne sax attanu ko lim mën a muñ montagne am sax attanu ko daj na mboolem lori xeetu lor yi daj na ko ci ñi mu doon woo waaye muñ rek la feese moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax julli yéen nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tedd kuy tedd waaye moo gënoon a tabe kuy tabe moo tax war nañoo roy ci moom tedd nga waaye war nañoo roy ci moom tabe di dimbalante te yàlla tax nekkoon na di koo dam ni ku teey bakkan la woon musuñu koo laaj mukk mu delloo ko koy laaj waaye nit day ñëw saako ceeb ñaari saako ceeb na ci sa néeg nit ñëw sa kër ni la awma lu ma sóor nga ni ko dara newu fi ceeb bi de bu mënoon a wax dina ni man de maa ngi ci rodal gi waaye nit day am ay dépense ba denc ca weer wa ay weeri weer gis sa moroom bu dëkkandoo boo xam ne amul lu mu togg bu ñëwee laaj la nga ne bu ma ko joxee sama dépense day manqué ku la wax ne dépense boobu waxtu wa nga ko programmé dina la fekk ngay dund ndax dina fekk njaboot gi nga koy jox di dund wala déet kon jullit bi day gëm yàlla doyloo yàlla tey dimbalante waaye toroxlu ga tam ak jaxasoo ak nit ñi jaxasoo bu rafet ci njabootam ak ay ñi ko daan liggéeyal ak ay saxaabaam doon na toog ak fuqaraa yi daawul xeeb kenn du am situation tax mu ñëw xeeb waa koñ bi wala mu xeeb nit ñi ba dootul xool ñami toogal ak jëm du toogal dañ koy ngeeg ay caaxaan dafay nekk ba suba teel ñu ni dañuy màggal guddi yonent bi wala boog yow moo tànt ba yow la ñuy fanaanee tagg ak di la kañ ak ngay xool say invité di leen tagg ka kañ ñu jàppalantey kàddu joxalantey kàddu ba guddi ga des 30 minutes ñu ni jàngkat bi kaay jàng suba set jot ñëpp ñibbi nañu ñu ni defe ne noonu la ñuy gàmmoo du noonu wóoteeloo sa bopp wóoteeloo maamu keneen mais Seydina Muhammad nga wooteel kon xamle ko fa ba nit ñi mën a jël ay jikkoom moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne maanaam nañ ko màggal guddi yonent bi maanaam daf day mel ne ku teewe Badar fiyaa bajan bu ñu ko waxee noonu ñu ko màggale soo ko menee da ngay mel ni ku teewe Badar te nee na lii foog amu ci dama ko waxtu lu dëggu la nee na tam képp koo xam ni teewe nga màggalu ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal nee na moo xam suukar lu saf suukar ngay jox nit ñi wala ndawal nga leen di jox wala xéewal nga leen di jox ñu koy xéewloo nee na làq nga loo xam ni dana rëyal sa mbég bu ëllëgee suñu kanam borom te doo dajeg benn lor adduna ak alaxira bis ba yàlla dajale xeet yi rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana ar-rushda wat-tawfiqa ya Allah wa dammiran kulla a'da'in tudur bina qabla al-wusul lana ya Allah wa kun lana 'asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaya ad-dahr ya Allah والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم